legi gëm sam bop bi c'est très normal parce aduna bo se neké bo gëmul sa bop bo gëmé yalla ba paré gëmul sa bop parce bo gëmul sa bop kan mo lay gëm bo gëmul sa bop yoré yo amuna gëm sa bop pour dem ci aduna non kessé la après dañ nek ay nit yo xamné dañu am ay nit ñu yaakar am affaire ñu wara réaliser am bu mu wara dag bu mu gatché bi comme on le dit donc il faut nga gëm sa bop pour égg fi nga jëm il faut nga ñëmé parce que bo ñëmé wul lek do jël ay risque bo jël ay risque do am dara lool motax ñu gëm suñu bop on est presque obligé pour man je me dis que nit da nga wara gëm sa bop c'est obligé bo gëmé yalla ba paré gëmal sa bop parce que bo gëmul sa bop kan mo lay gëm il faut nga gëm sa bop pour égg fi nga jëm il faut nga ñëmé parce que bo ñëmé wul lek do jël ay risque bo jël ay risque do am dara parce que aduna mo démé nonou parce que tay bo bëggé dara neex bo bëggé égg fo xamné dafa neex il faut nga jaar fu metti parce que lépp bu yombé rek après yow sax neexay bi do ko yegg parce que da nga wara apprécier douleur bi ngay dundu sa aduna da nga ko wara am nokay accueillir à chaque fois pour mëna avancer ci aduna daf ko yonu goor quoi way daf ko yonu goor parce que ñun daam ci côté ay koñu ñu joggé daam ay réalité yu ñu dundu am affaire yu bari ñu gis yo xamne bëgguñu suñuy doom gis ko bëgguñu suñuy doom dundu ko tu vois wax majorité bi nga xamne ñom ñoy dundu benen side bo xamne dafa metti side moy sideu ñak pexé bi quoi pour man fi ni dañu wara di yar niti ñuy genn ci ñak pexé genre bo amé sa doom fexel ba bu mu mag ci ñak pexé moy lan nga dem ba am bac xamoo sax ban filière ngay suivre mais bi mo fi seuss parce que amoko lay faire formation nga dem def ko ñak pexé moy lan moy comme lu grand bi wax légui ni nga échouer yobla ay mécanicien ay tailleur alors que du lol nga bëgg parce que pour man base bi moy nit ki lu mu bëgg dang kay téla suivre ba muy gëna nek xalé nga kay suivre ci lu mu bëgg di baye xel lu mu bëgg parce que nit pour mu échouer ci lu mu bëgg yombul quoi pour mu échouer ci li nga xamné mom la bëgg non c'est pas du tout facile quoi mais bo amul chance top li nga bëgg la ngay def li nga xamné xeyna bëggo ko wala da ngay forcer parce que bëgg nga aider sa famille bëgg nga mag bëgg nga réussir mais dans la majeure partie des cas du dox parce que bëggo ko à la base Sénégal dafa bëri ay nit yu dund ci luñu bëggul mën nga nek maçon ça pas dire da nga raté sa life mën nga nek maçon nek milliardaire parce que xeyna yoy ay def sa bop milliardaire ci maçon bi nga nek nonu mais ñun Sénégal on a tendance à jël yene métier def ko ku ñak fayre def ko kudul am def ko kudul avancer defena ki mom Sénégal tour chauffeur taxi la wona lool yeb xam lan mo kay may moy nga gëm sa bop amna milliardaire fi nek ay sow lañ doon jaay am ñu xamné ay ki lañ yoron di jaay ay coco ak yoon bari nañ milliardaire ci ëpp nekul ñu jang yu sori donc c'est juste ça parce que c'est la vie qui l'a prouvé la nek pression la rek parce que da ngay nek ci ben affaire ñu xép la ci nga bëgg nek ci benen bi nga xamné duñ la ci xép Sénégal non la démé doomu diiw ak suñu doom par exemple bo téké yaay doomu ñëpp bo téké wu ñene doomu diiw la fek la rombu fele mu tok ci boys di nan ataay affaire yoonu parce que société bi mo mel nonu mais man je me dis que problème bi gëna sori lolu parce que kéro may sétane Stéphane Kabou muy wax que né Sénégal dañu raté patriotisme bi quoi ci xalé yi la commencé par exemple bu ngay dem école ñu lay gëmlo sa drapeau di la gëmlo sa dëkk xam nga lolu non dañ ka raté en plus grave muy wax ben affaire am solo moy ñi nga xamné ñoy tiaxaan wala ñi nga xamné dañu tékki diko wané nenen ñoñ lañ gëna médiatiser que ñi nga xamné dañu tok fi gorgolu ba tékki Sénégal amna ay milliardaire yu bari yo xamné kenn xamu len ñen nit yi rek ñoo leen xam alors que c'est pas normal amna ñu bari ñu fi juddo magé fi tékké fi mais ñoñ nit yi xamuñu len duñ ay exemple yu siiw té lool mo waron am pour lool mu na permettre boy ñu xamné que fi mu nañ fi magé tékké fi donc lool yëpp dafa nek ay phénomène yo xamanténi day jaxassé bop nit ki parce que mom bu démé ba amuru dëkkam ci bopam day dess ça pose problème parce que do tok ci télé bi gis yenn nit yi nga xamné ci tiaxaan lañu nek ñu gën leen jox respect que ñi nga xamné ñu ngi ci dëgg yow da nga naan ban genre dëkk la nek surtout bo nekké université di dund lu metti pour jot sa bourse mu nek problème alors que yow def nga lepp li nga xamné système bi imposé na lako pour yow nga jaar fi nga wara jaar pour génn ci yang koy def genre manam amna ñu xamné peut-être bëgguñu ko mais ñu koy def pour génn ci ba paré affaire bi fekk ci wu len ki du ci école rek lañ koy défé c'est vrai wa mais yo jangum école rek mën na la manam imposé nañ la yow nga jang nga dem jang waaw mais jang nga bay bëgg dé gisoo dara lool day ñëglo nit parce que bu fekkon defoko ñu né waaw mais def nga ko yaay tok mëno liggéey da ngay tok ay mois ay année di déposer fu nekk do liggéey mais après da ngay gis ben way bo xamanteni ay snap lay def ak ay ken xamul dama yalla bal xam nga après koku ñu jël ko may ko ben gëdd bo xamanteni
yow fi nga jaar yow fofu yep xalaatu fa sax jaar lool amna ñu muy ñeglo ñu bari la promotion de la médiocrité exactement duma juger duma né c'est médiocre ou pas mais tamit média yi dañ ci jouer média yi dañ ci jouer bu baax